The protocol demand ay politiciens lañu doon deug la dañ le pouvoir bam neex leen ñu dem dama pensée xexé pouvoir bi yalla dëgg la réew bi deug la ci sa nor ci abdoulaye diouf ci abdoulaye wand ba ci macky sall ñi dëgg ci bop réew bi ci ñu leen nga ci ñaari parti ben doon leen réew waaw ki ñew ci yeen nak set ci leen ngir bëgg la réew mi ci sa loxu buñ tollé ci liggéey daal liggéey buñ tollé ci tekk yalla téré waye bu ko yalla téralé fatu réew ndax bu ko yalla téralé mo na dem Canada mënon na dem Angleterre nek dabar ak domam mo sen ko yalla may ba am dem France way defiko da dem ci fi ci rew ci Senegal sant industrie bu mak entreprise bu mak bu yëngu ci walu ndox ñer xam ko yeen ñep diko naan bi gis bi sey ci télé mu ak wa téra bu ko ba ngi ni mo borom ndox mi xam nga xam nga ndox mi yeen ko naan mo mo ndox mi employé nak yo pi yett bi ni ndaw barab bi ñu défaré ndaw bi yett bi ñu ndaw ñoo ci xey wéru dé ci li doy wér dé mu leen fay ta jambar bi yéppé fay 3000 jeunes 3000 la wax 3000 3000 jeunes yo xamné bu wér dé mo ñu jox koor koor dem leen jox ci lañu fay ngay fay bay ta Sénégal ëlëk yar ñu gëna ñu ëlëk ñu ci ndaw ñu